السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal tey ñaan sunu borom bi boole ñu jéggal te nangul ñu sunu koor ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mi fi toog toogaayu Cheikhul Xadim di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mottali ay naalam ci lislaam te ñu fekke ko ànd ko moom mbokk yi barab bi ku fi teewoon nagani daaw yàlla may la nga teew fi ren di nga gis ni sumbal nañ fi lislaam liggéey bu rëy te mooy koñ bi dëkkandoo yi jullit yi di fi tabaxal sunu borom tabaaraka wa taala am néeg mooy jàkka mooy jumaa tabax ko ak ñoŋal ko góorgóorlu ba joxe sa xel bu jullit ñi soxlaa xel ba ñu tabax jàkka tabax jumaa lu bari ngëneel la góorgóorlu ba joxe sa doole bu jullit ñi soxlaa doole ngir liggéey néegub yàlla lu bari ngëneel la góorgóorlu ba joxe sa alal bu jullit ñi soxlaa alal ngir taxawal néegub yàlla lu bari ngëneel la ay góorgóorlu bari ko ñoŋal itam ak di ko toppatoo lu bari ay ngëneel la lool ñëw na ci alquranu karim ci barab yu bari ta wuute ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barab yu bari ta wuute yoo xam ne dañuy leeral ngëneel yi nga xam ni moom la tabax jumaa am di leeral itam ngëneel yi nga xam ni moom la jullit bi nga xam ne joxe na xelam joxe dooleem joxe alalam ba ñu tabax néegub yàlla am ak di ko ñoŋal sunu borom tabaraka wa taala tagg na ala man yaamuru masajida ñi nga xam ne dañuy dundal jàkkaam yi di dundal jumaam yi jaam bi nag yàlla mi ko bind la mu nekk ba yàlla mujj wëlbati ko di ko tagg ca loola nekkul lu woyof yàlla ngi wax ci suuratu tawba aaya fukk ak juróom-ñaar ni innama yaamuru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama alsalata wa ata zakat walam yaxsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin nee na li wérta wóor ñii dundal jàkka yi di góorgóorlu ngir ñu tabax leen ak di leen ñoŋal ñooy ñi gëm yàlla tey gëm ni ëllëg danan dajeeg yàlla subhanahu wa taala mu laaj leen lan moo nekkoon seen taxawaay ci bi ñuy tabax jàkka yi di tabax jumaa yi ñooy ñi taxawal julli di joxe asaka ñooy ñi nga xam ne ragaluñ kudut yàlla ndax jaam bi bu fekkee ragal na ñàkk day fekk booba pas-pasam dëgërut nee na ñi boole yooyu ñooy ñi nga xam ne nag gindeeku nañ ci siraatul mustaqim tege nañ ci yoonu njub kon ñiy dundal jàkka yi ñooy ñi gëm yàlla ndax jullit ñi ñoom ñi gëm yàlla ñoo am warugaru tabax jàkka yi am warugaru tabax jumaa yi ñoom it dañoo gëm ni danañ dajeeg sunu borom mu laaj leen lu nekkoon seen taxawaay ci jàkka yi jumaa yi bu ñu ko defaree ba mu rafet nag duñu ko tëj rek bàyyi ko waaye dañuy dem di fa julli ji di fa jaamu sunu borom di ko fa wéetal waaye loolee ñuy def ngërëmul sunu borom képp lañ ciy sàkku sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi leeral ni bokk na ci crime yi gën a rëy bokk ci tooñaange yi gën a màgg mooy jullit bi dëddu néegu yàlla yi bu ñu ko waxee joxeel sa xalaat ngir ñu tabax jàkka yi tabax jumaa yi mu dëddu bu ñu ne ko joxeel sa doole ngir ñu liggéey jàkka yi jumaa yi mu wane ginnaaw bu ñu ne ko joxeel sa alal ngir ñu liggéey néegu yàlla yi muy korkoral ak di ragal ñàkk loolu bokk na ci crime yi gën a rëy ak di dox ci luy ràppal jàkka yi ak jumaa yi ndax jàkka yi ak jumaa yi ku leen tabaxut rek ñoŋaloo leen yow yaay ki leen ràppal ku fa demut di fa julli ji dafa jaamu sunu borom
yow yaay ki leen rappal mu ni fayu ki def loolu nag ci àdduna mooy gàcca gi weesul néegi yàlla yi dana taxaw danañ fay wéete yàlla di ko fa jaamoo tayit sunu borom tabaaraka wa taala dana ko waajalal mbugal mu rëy ca àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi dëkk ci ab koñ dëkk ci dëkk cim réew nekk ci àddina bi ñu tabax néegi yàlla ngay jàkkaarloog moom ba mu yegg sab dërëm demu ca loolu gàcce gu rëy la cib jullit dëkk cib gox ñuy tabax néegi yàlla yi sa benn xalaat bu koy defar jógu ca loolu gàcce gu rëy la cib jullit dëkk cib gox dëkk cib koñ ñu tabax néegu yàlla yi ba mu àgg ba jullit ñay julli jee ko ñëw di fa jaamu sunu boroom te joxewu ci sa benn dërëm loolu kirim bu rëy la boo xam ni ku ko def nga ko sunu boroom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci suratul baqara ayas téeméer ak fukk ak ñaar ni wa man azlamu mimman mana'a masajida allahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi xarabiha ulaika ma kana lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim nee na kenn dàquta tooñ kenn gënta rëy ak tooñ ki nga xam ne day tere jullit ñi ñu tabax néegi yàlla yi kenn ëpput ak tooñ ñi nga xam ne dañuy tere jullit ñi ñuy tudd baati yàlla yi ci jàkka yi ak ci jumaa yi yemuñ ca tere leen ko yemuñ ca ñàkk caa joxe seen xalaat seen doole seen alal waaye dañuy wëlbatiku di dox ci lu ko ràppal nee na ñooñu nag seen fay ci àddina mooy gàccaam ndax bu ñu jógee ci seen taxawaay yooyu du ñu dugg ci jàkka mukk lu dul ni dañuy lox di kat yi ànd ak tiitaange ndax seen taxawaay yooyu yaakaar naa tëj jàkka ak tëj jumaa moom fi ne àddina xam na ko ci tawat ji nga xam ne ci la ñu génn mu ni ku def loolu nag ci àdduna di nga am gàcca alaaxira di nga am mbugal mu rëy yàlla nañ ci yàlla musal ñëw na ci xadis sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na man bana masjidan lillah bana allahu lahu fil jannati mislah ku tabax jàkka ku tabax jumaa ngir yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana ko tabaxal ci aljanna lu mel ni la mu lëggéeyal yàlla ci jàkka kon ku góorgóorlu ba jàkka ji ñoŋ jumaa ji joŋ mucc ay mel na mu war a mel jëf joojee sunu borom dana la ko tabaxal ca aljanna muy dëkkuwaay moo tax jàkka ak jumaa jullit ñi buñ koy lëggéey dañoo war a def seen yitte ci mu mucc ayib rafet lool comme ni ko Serigne Touba radiyallahu anhu doon jàngalee ndax ku ne xam na ni Serigne Touba radiyallahu anhu ku fonkoon taxawal jàkka la lay firnde ci loolu mooy bi mu nekkee ca tukki ba umpulewut kenn ci ñi jàng jaar-jaar jàkka amu fi julli amu fi bu yàq sunu soldaar yi ba mu ñaan yàlla lam koy ñaan yàlla may ko lam koy may ko mu teg xeeru jumaay njaarim ba fekkee ak eggam may ko ginnaawam njabootam te jumaay njaarim jamono yooyu bokk na ci jàkka jumaa yi nga xam ne moo gën a rafet ci Afrique ginnaaw bi njabootam taxawalal ko jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Touba jumaay Touba ba fii ñuy wax ak yéen bokk na ci jàkka jumaa yi nga xam ni moo gën a mucc ayib ci àddina gannaaw ci lu yàggu dara Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ñi fi wuute ak jullit yi taxawal jumaa ju rëy fële ca Ndakaaru di Masaalikul Jinaan umpulewu leen ni bokk na ci jàkka ak jumaa yi nga xam ne ñoo gën a mucc ayib ci Afrique kon loolu day wane jàkka ak jumaa góorgóorlu ba tabax ko ba mucc ayib ngir ni sunu borom digg na ca la nga ca def wala na nga ko melal yàlla dana tabaxal kër gu mel noonu ca aljana lu am solo la jàkka nag di jumaa yàgg na ci kaw suuf si lool jumaa ji njëkk ci kaw suuf wala jàkka ji njëkk a taxawal ci kaw suuf mooy masjidul haram nekk fële ca makkatal mukarram lii firnde ci loolu mooy xadis bi nga xam ne abi darin al xifaari radiyallahu anhu moo ko nettali mu ne laajoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis ni ko an awwali masjidin wudi'a fil ardi xaal al masjidul haram damaa laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis ni ko ana jan jàkka lan njëkk a taxaw ci tabax ci kaw suuf mu ni ko mooy masjidul haram bi nga xam ni Seydina Adama mi abul basar liggéey na ca kon jàkka ju yàgg la ci kaw suuf moom masjidul haram nag am histoire lool ci lislaam ndax bi sunu borom di nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jëli ponk bu mag bi di lislaam bu mag bi di julli foofee la waajee masjidul haram jaara ca masjidul aqsa gi nga xam ni xew-xew yo fa xew julliti àdduna bépp ñi ngi maasa di ko naqarlu ñoo ngi ñaan sunu borom
indi ca kàttanam ak yërmandeem ak ndimbalam loolu yàlla wax ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla kon yonent bi mi ngi waaje woon masjid al haram ji nga xam ne moom lañ njëkk a taxawal ci kaw suuf jaari fële ca masjid al aqsa gi nga xam ne noonu lislaam yi ñoo ko bëgg a nangu ci caaxaan yi nga xam ni yàgg nañ di ca nekk lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn jigéen boo xam ne ju ñuul la woon nekkoon dëkkandoom nekkoon ku daan taxawu jàkka yi di ca def alalam di ca def dooleem di ca joxe xalaatam ay tunaziful masjid da daan seetal jàkka ji di dindi lënt ya di ko bale di ko raxas te loolu mi ngi nekkoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab diir moom sallallahu alayhi wa sallam gisu ko mu laajte ñu ni ko kooku dafa faatu mu ne ana lu teewoon ngeen wax ma ak faatoom ñu ni ko maatat bi layli fa karihna an nashqa alayka dafa faatu ci guddi ñu bañoon la ko wax ngir di la sonal yonent bi daal di jóg daal di dem ca xabroom daal di koy jullee daal di koy ñaanal moom jigéen jooju ngir mu nekk teraanga ca moom ak lam doon jëf ci lislaam kon góor-góor la bay ñoŋal daara di ñoŋal jàkka di ko tabax di ca joxe sa xalaat di ca joxe sa doole ak di ko setal ak di ko bale ak di ko lay loolu lu bari ay ngëneel la lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni am na juróom-ñaari nit ñoo xam ni sunu borom tabaaraka wa taala dana leen keral ëllëg yawmal xiyaam ca bis ba nga xam ne genn ker rek moo am muy kerug yàlla subhanahu wa taala di kerug roon aras wa dakara minhum wa rajulun xalbuhu muallaqun bil masajid yonent bi tudd ca biir juróom-ñaar ñooñu waa ji nga xam ne ab xolam dafa aju ci jàkka moom bu ñu wootee réunion dana joxe xalaatam ndax xalaat bi nga am mu bokk ci li mën a defar liggéey bi bokk ci li ko mën a taxawal boo ko joxewut bokk nga ci ñi ràppal jàkka bokk nga ci ñi koy màbbu kon faaw nga joxe xalaat bi nga xam ni xalaat bu baax la bu ñu ko jëfee mu mën a taxaw jëm kanam alal ji nga xam ne am nga ko ñu wooteel yàlla ab liggéey boo ko joxewut te nga man ko te amoo benn ngant bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo màbbu jàkka bokk nga ci ñi gàllankoor liggéeyu jàkka doole ji nga xam ne am nga ko bu ñu wootee ni nañ yenu fer nañ yenu ciment nañ yenu béton nañ yenu ndox nga téye sa doole de lankal ko lislaam bokk nga ci ñi màbbu jàkka bokk nga ci ñi màbbu jumaa ndax fi mu ne kat ñu bari ci nit ñi daañ góorgóorlu ba fu karaw bu baax nekk muket bu baax nekk fa ñu mën koo roñ yóbbu ko ci seen kër ya matériel bu seer yóbbu ci seen kër ya tabax ko ba kara ko ba ca mbedd ma yow mi def loolu dëkk ci koñ nag ñu liggéey jumaa ji ba mu egg yóbboo fa njëgu saako ciment xam nga ne bu jàkka màbbee bokk nga ci ñi ko màbbal yow mi góorgóorlu fexe ba lal ay muket sa kër ba mu jeex te jàkka ji mosoo faa yóbbu benn jullikaay lu dul ni basang yu ràpp rek nga leen yéene ya nga xam ne soxlaatoo ko bu jàkka màbbee jàkka suux yow bokk nga ci ñi ko suuxal ñi nga xam ni ci koñ bi lañ dëkk di romb suba ngoon guddi ak bëccëg liggéey bi xam ne liggéey bi seen wàll la ngi ci ndax jullit lañu te ñi gëm yàlla ñoo war a tabaxal jumaa ji te musuñu cee joxe seen xalaat musuñoo joxe seen doole musuñoo joxe seen alal ñooñu nañu xam ni bu jàkka ji màbbee bu jàkka yeggul bu jàkka mucc ayib bu baatu bi yàlla kawewut bi nga xam ne moom la mboolem yonent yi sallallahu alayhi wasallam doon liggéey ngir mu jëm kanam moom la nit yàlla yi doon liggéey ngir mu jëm kanam liggéey boobu na ko wóor ne moom tegu ci ak toq te alal ji mi kurti ngir dajale ko ci àddina bu faatu woon léegi balaa am juróomi minute alal jooju daal di am yeneen i boroom la ko cay topp du mat sax lu néew ci alalam kër yi mi kurti ngir tabax ko kër yooyu lu mu bari bari ci genn kër lay dëkk néeg ya mi kurti ngir tabax ko néeg ya lu mu bari bari ci benn néeg lay dëkk waaye lal ya mi kurti ngir taxawal ko ci néeg bu nekk lal la mi bari bari ci benn lal képp la mën a tëdd waaye lal yooyu sax la mi bari bari ngir muy kurti di ko def ca genn wet ga képp lay tëdd te bu ca jógee guddi mu fanaani def ca xabru ba nga xam ni ma nga ca biir jàkka ja wala biir jumaa ja bu fekkee jumaa ja ak jàkka ja xamutoon jëfam nag suuf dana ko yedd jàkka dana ko yedd asamaan dana ko yedd suuf dana sax yi danañ ko yedd malaayka ya daañ ko yedd xam ne jullit bu sàggan la woon kon loolu jullit bu nekk war na ko dawal boppam dawal ko ak njabootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ahabul bilaadi ila llahi masajiduha wa abxadul bilaadi ila llahi aswaquha seen dëkk yi seen réew yi place yi nga xam ne moom la ci yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg mooy néegi yàlla yi réew mu nekk koñ bu nekk dëkk bu nekk
barab ba fa yàlla gën a bëgg place ba fa yàlla gën a yittewoo gën koo soxla mooy jàkka yi ak jumaa yi yow mi julli na kon boo bëggee dab ngërëmul sunu borom dab bëgg-bëggam rik waay fexe ba jàkka yooyu ak jumaa yi yëg sa poos lool bu fekkee mën ngaa def yëg sa xalaat lool su fekkee xalaat nga toll lool yëg sa doole lool su fekkee joxe sa doole rek nga man ndax ñett yépp ñooy boole ngir liggéey mën a ñoŋ ki góorgóorlu ba joxe temps joxe dooleem ni man kat damaa waroon xëy liggéey waaye tey jii sama journée bi def naa ko ngir yàlla joxe ko ci jàkka ji xëy ko fi liggéey ba ngoon jot ba jant bi so ma def ko ngir sunu borom kooku am na yool bu rëy ki góorgóorlu ni man kat sama doole laa am sama doole ji donte yoruma alal ju ma ci def donte yoruma xalaat yu ma mën a joxe ci kanamu ñi ma ëpp xalaat naa yor sama doole joo xam ne fu ñu wootee liggéey ma dem joxe sama doole kii ni man sama poos laa yor sama alal laa yor yoruma wér-gu-yaram gu ma mën a liggéeyee waaye fu ñu wootee naa fexe ba joxe ci sama wërsëgu yaatu woo xam ne dana mën a tax liggéey bi ñoŋ ñett ñëpp am nañu yool bu rëy rëy ndax barabi jàkka yeeg jumaa yi moom la yàlla gën a bëgg ci kaw suuf li yàlla gën a bañ ci réew yi nag mooy marché yi ndax marché am na wax lu du dëgg am na jëw am na peese mu daanuwut am na jaay marchandise boo xam ne jaay wut moo tax yàlla wax ni wa ahallallahu al-bay'a waaye wa harrama riba yàlla daganal na jënd daganal na jaay waaye nag araamal na riba ngir marché te ñu bari ci ñun nag marché bi la ñuy topp ak wut mi ba loola dox seen diggante ak lu bare bari ci xeeti la ñu waroon def ci yoonu yàlla loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal mbokki sunu diine jii di lislaam nag dañoo digal ñu warmaal jàkka yi ci di ko tabax ak di ko ñoŋal ngir jàkka yi kat mooy néegu yàlla ci kaw suuf ni yàlla toll bind lépp moom lépp sanc lépp di dogal ci lépp ñu tànn ay gox-goxaan ni mooy néegu yàlla te néeg li muy firi ci ñun kenn ku ne xam na ni saa boo doxee aajo ba sonn ci sam néeg ngay ñëw noppalu saa boo doxee aajo ba gëmmentu mbaa guddi jot ci sam néeg ngay ñëw dalloo kon néeg nekkul lu tuuti ci nit ki nit néegam lay dugg di suturlu nit néegam lay dalloo fa lay nase lu baree bari ci li muy doxal ci àddinaam néegam lay sosal njaboot néegam lay defe yu baree bari kon néeg li tax ñu téye ko néegu yàlla day wane sunu borom kon jigéen a jàkka yi jigéen a jumaa yi fonk na ña koy jigéelu ak ña koy ñoŋal ak ña koy tabax ngir lislaam dafay ñaax julli ñi ñuy taaral nag jàkka yi di ko defar bu rafet a rafet waaye nag yow su fekkee basang bu baax sax amoo yéene yóbbu ko ca jàkka ja jullikaay bu baax amoo yéene yóbbu ko ca jàkka ja te góorgóorlu ba tabax say kër góorgóorlu ba jënd say oto góorgóorlu ba tabax say place yu rëy rëy ci kaw suuf yoo xam ne ni ma ko waxee léegi boo faatoon balaa am juróom minute ñu am beneen i borom boo fa bàyyi woon soxna yi buñ tenjee am yeneen i borom kër soo fa bàyyi woon ay doom yi suñ ñu daal di am yeneen i kilifa ci saase mboolem loo fi bàyyi woon boo del siwaatoon ab diir juróomi minute ginnaaw bi dootoo am dara ci kaw suuf kon fa ngay dem te mooy këru sax ga war ngaa liggéey loo xam ne bu àggee dana la fa jariñ liggéey yooyu nag dara ëpp fa doole dara ëpp fa njariñ mooy di def ci jàkka yàlla yi ak di def ci jumaa yi di ci joxe sa xalaat di ci joxe sa doole di ci joxe sa alal ndax àdduna kat dund gu gàtt gàtt la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na man bana masjidan lillahi ka mafxasi xataatin aw asxar bana allahu lahu baytan fil janna hadis bi ibnu maaja moo ko nettali yonente bi neen sallallahu alayhi wasallam ku tabax jàkka ku participer bañ tabax jàkka ngir yàlla donte lu toll ni tàggum perantan la te mooy picc mu tuuti moomu toll ni ramutu wala sax lu gën a ndaw loolu kon yow mi góorgóorlu joxe ci jàkka ji loo xam ne mën naa tabax lu toll ni tàggum picc wala sax lu gën a tuuti loolu nee na yàlla dana tabaxal ëllëg aljana kër gu réere ci aljanna kon nag góorgóorlu ba joxe jàkka ji lu mu néew donte lu toll ni tàggum ramutu la tàggum perantan la loolu am solo la ci jullit ngir ñëw na ci téere Buxaari ak Muslim ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na man bana masjidan yabtaghi bi wajhallah bana Allahu lahu mislahu fil janna ku tabax jàkk jumaa ngir yàlla ngir sàkku rek jëmmi sunu borom subhanahu wa taala dooni man maa ëpp lu ma def ci jàkka ji déedéet loolu du ndam da ngay fexe ba la nga cay def yàlla képp tax donte milliard laa ko dërëm nga yëg ni yàlla képp tax ndax yàlla la ko jox ndax bi ngay ñëw ci àdduna kat da ngaa ngëpp say loxo wane ni indi woo fi dara kon loo fi am ba def ko ci néegu yàlla bi donte milliard la ay milliard la jërut ñee jërut naw jërut puukare woo ndax yàlla la ko jox tey booy génn àdduna dañuy tàllal say loxo boole say baaraam takk wane ni yóbbu woo dara kon bi ngay ñëw indi woo dara bi ngay dem yóbbu woo dara li nga fi am ba di ko tudd lépp ci àdduna nga ko amee kon boo ko delloo ci yoon yàlla lu mën a toll waroo cee rëy rëylu waaye da nga ko war a def ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala képp tax loo ci wax itam bul bëgg ku la ca mere bul bëgg ku ni dafa bëggee bul bëgg ku ni dafa bëgg njiit
bul bëgg ku ne dafa bëgg gis leen ma yow la nga cay def daal seedeel ko yàlla ndax yàlla kat umpulewul li na ci xol ndax nit ñi col gi nga sol la ñuy xool ak yaram wi nga yor waaye yàlla day xool xoli nit ñi ak la ñuy jëf kon la nga cay def nga def ko ngir jëm yàlla képp nee na ki def loolu sunu borom tabaaraka wa taala dana ko tabaxal ci aljanna am na solo ci wet ndax li lay jariñ ëllëg lépp fii nga koy liggéeyee ñàkk na solo ci ki fi nekk te fexew daa amuk ràññee ci li mu war a jëf ci diggam ak boroomam ci jaamu gi nga xam ne moo tax yàlla sàkku ko àdduna ñàkk na solo nag ci ki nga xam ne daa jàppee àdduna kër moom nga xam ne kurtam jépp mooy tabax àddina ndax àddina kat la ñuy nett ni Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko genn kilifa daa liggéey këram ba mucc ayib mu ne ko damaa bëggoon nga ñëw nemmeeku ko mu dem xool biir xool biti génn ni ko sàllaa bu fekkonte ne àdduna daañu fi am kër de ma ne am nga fi kër kon xam na ni àdduna kenn du fi am kër sutura rek la fi jullit di am loolu wota tax nag jullit yaacaaral teemu wut fi kër teemu wut fi soxna teemu wut fi ak njaboot teemu liggéeyal fi yàlla nag ndax loolu suñu borom moo ko santaan ci biir jaamu gi waaye jullit gannaaw boo xam ne faatu na nag ba dem ci biir bàmmeel juróom-ñaari mbir ñoo ko fay jariñ juróom-ñaari mbir ñooy yi nga xam ni daañ ko fekk ca bàmmeelam te fekk jëfoon na ko ci àdduna loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis bi nga xam ne Abi Hurayrata radiyallahu anhu moo ko nettali ni innama mimma yalhaqul mu'mina min amali wa hasanati ba'da mawti li dab jullit ci ay rafetam yu mu jëfoon ci àdduna ak jëfam yu mu doon jëf ci àdduna ginnaaw ba mu deeyee juróom-ñaari mbir la juróom-ñaari mbir yi nag kenn ku nekk war na caa góorgóorlu te xam ni aw yiw lu mu rëy boo ko yóbboo ci bàmmeel balaa yàgg nga soxla ndolleen soxla yokkute loolu Sëriñ Tuubaa jàngale na ko wax na ni ñi faatu ne ci biir bàmmeel koo ca fëggoon tey laaj ko luy soxlaam du la wax dem tàbbi àjjana danaan la man dellu siwaat àdduna donte seen saala ma jëf fi loo xam ne dana ma jariñ kon yow mi ne àdduna nag ñu wax la loolu war ngaa góorgóorlu ngir loo jëf ci yàlla rawatina ci yi nga xam ne boo demee ba faatu muy woy di la fa fekk mel ni yaa ngi jëf loolu kon yu am solo la bi muy lim juróom-ñaari mu ni bi ci jiitu mooy ilman allamahu wa nashara mooy xam-xam bi nga xam ne xamle nga ko tasaare ko jàng nga xam-xam ba xam ko xamle ko mooy ni Sëriñ Tuubaa def jàng ba xam jàngal ñam jamono teen ginnaaw mu bind bàyyi fi ba fii loo soxla ci xam-xam mën a dem ci njàngaleem fekk ko fa ñaareel bi mooy wa waladan saalihan taraka mooy doom ji baax ji nga xam ne yar nga ko doomi jullit day jàngal Qur'an ñu xemmem loo ko lu baax ñu xamal ko yi nga xam ne mooy ay farataam mu xam ay sunnaam xam liñ sopp xam liñ sib xam lu araam waaye doomi jullit joo xam ne buñ ne liqaamal mu ne mënumaa liqaam buñ ne kàbbara mu ne mënumaa kàbbar buñ ne noddal mu ne mënumaa nodd dellu ginnaaw buñ ne jiiteel mu ne mënumaa jiite amaana sax ñenn ci ñuy góorgóorlu moom dañ naan man daal julli yàlla yi moom mën naa koo jiite waaye julli béré li moom damay dellu ginnaaw kon loola jullit du waru taxawaay yooyu dafa war a yar doomam ba fu jógee mën koo ñaaral waaye jóge fi ñu naan sa doom jàngal ko ñeen fukki lixlaas mu taxaw naan lixlaas rek loolu mbokk yi gàcce way jur la ñetteel mu ni wa mushafan war a sax mooy jullit bi nga xam ne góorgóorlu na ba bàyyi fi kaamil buñ ko ndondee kaamil nag mën naa nekk ay jëmmu góorgóorlu nga ba sa njaboot nga def ci ñoom alquran ba ñu mën koo jàng mën koo mokkal nga xam ne bu alquran xëyoon raaf ñu mën koo jàng mën koo bind ñeenteel ba te mooy bi dëppoog li ñuy wax mooy aw masjidan banaa jàkka jumaa ji nga xam ne góorgóorlu nga ba def ci saw ñaq ñu tabax ko jàkka jooju jumaa jooju lu fa jullit jaamoo yàlla lu fa jullit jëf joojee dana la fekk sa bàmmeel yow ma nga xam ne góorgóorlu woon nga ba ñu teg soorool ya góorgóorlu bañ teg fondation ba góorgóorlu bañ teg karo ya góorgóorlu bañ teg bunt ya góorgóorlu ba lamp ya tàkk yow moom yi boo fa jógee lu mu yàgg lu fa nit jëf ci yiw da nga jot sa wàll moo tax nit yàlla yi dañ doon góorgóorlu di xemmem lool tabax jàkka di xemmem lool tabax jumaa ngir bu demee ci bàmmeel bokk na ci la leen fay fekk ci yiw mooy liñ jëfoon ci néegu yàlla bi mu ni juróomeel mooy aw baytan lim ni sabili banaa lii nag tumuranke na léegi mooy néeg boo xam ni da nga ko préparé sa kër ngir néeg bi kenn du ko doon sama ginnaaw dama ko def néegu tumuranke rek ku tumuranke ku dox ba guddi ñëw fanaan ku tumuranke ci dëkk amul fu mu dal fa juróom-benneel mooy aw nahran ajra mooy dex koo xam ne góorgóorlu nga ba xëcc ko mooy ne Seydina Omar Xataab defoon juróom-ñaareel mooy aw sadaqatan axrajaha min maali fi sihati wa hayati mooy sarax bi nga xam ni génne nga ko ci sa alal te booba yaa ngi ànd ko wér di dund sunu borom dafa bëgg li ngay def ci jàkka ji nga def ko ngir sa sago bopp kenn du la teg ay fetal umpulante wuñ kenn ku nekk ci koñ bi la nga am xam nañ ko waaye su fekkee yow millionnaire nga yor millions yu bari yor milliards yu bari ñu ne weer wu dekk dañuy laaj 1000 francs
weer dee nga yooru ñëw joxe 1000 francs ñëpp daa nga xam ne yow mi am nga gàcce kat buñ ne weer wu dee nañ joxe 1000 francs kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu jéem a jëfe na nga toll yow mi man million defi million yow mi man milliard defi milliard waaye yori million yori milliard ñu ni weer wu dee na nga joxe 1000 francs yow weer dee nga yoxo suñu joxe 1000 francs jàpp ni jëf nga jëfaloo yàlla dara ndax delloo yàlla njukkal ci lim la jox ndax koñ bi bari na ñoo fi dëkkal ñoo xam ne xëy na amaana bu ñu toggee añ ci la ñuy tibb reer yow nga mën a togg ñeenti añ yu bokkut mën a togg ñeenti njoganal yu bokkut mën a togg ñeenti reer mën a togg ñeenti ndékki yu bokkut benn njëgu benn ndékki rek amoo weeru lëmm yéene woo ko yàlla ci jàkka ji kon xam nga ne delloo yàlla njukkal kon boo góorgóorloo joxe 1000 francs te naan man li ñëpp def maa ngi koy def yow xam nga ne la nga war a def defoo ko kon kenn ku nekk day jëfe nam toll daañu nag weeru dee 1000 francs waaye kenn ku ne lam man la war a jëfe ki man milliard joxe milliard ki man million joxe million ki man 1000 francs joxe 1000 francs ndax xam ngeen ne jumaa Masaalikul Jinaan ji ni mu toll nekkul ni 1000 francs yi ñu doon joxe ak dërëm yi ñu doon joxe moo koy waaye waa kër Sëñ Tuubaa ko da xam ne ay milliards lañu doon joxe wax nañ Sëñ Sidi Muxtaar ci yoonam mujj joxe na lu mat juróom-ñaari milliards kon kay kooku taxawul rek naan déedéet mën naa joxe li ñëpp joxe weer dee ma joxe waaye kon góorgóorlu moo tax yàlla jàngale na loolu yàlla ba muy wax ni man damay fayantoo dani ku def benn ma fay la fukk kon noonu la toll mënoon na ni ku def benn ma fay la benn waaye ku def benn fukk laa lay fay man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha ku jëf benn bu baax fukk laa lay fay kon loola day wane ni kenn ku nekk na nga toll rek nga war a jëfee kon nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yii yëpp yalhaquhu min ba'di mawtihi day dab jullit gannaaw ba nga xam ni faatu na nañu góorgóorlu te xam ne alal mbokk yi nit ñett la ci am li nga lekk ci sa alal ba mu rees man nga ne yaa ko moom li nga sol ci sa alal ba mu ràpp man nga ne yaa ko moom li nga joxe ci yoon yàlla tabax jàkka yi tabax jumaa yi tabax daara yi man nga ne yaa ko moom ci sa alal waaye leneen la nga rënk ca banque ya rënk ko ca condamné ya rënk ko ca fu nekk loola boo xëyoon dee balaa am juróomi minute mu am yeneen borom kon loolu nekkul sa moomeel te loolee luñ ca def ci safaan mu fekk la fa nga nekk luñ ca def naka noonu bu fekkee nag yow jiitaloo woon ci sa bàmmeel dawal ci sa bàmmeel kon di nga ñàkk te loola nag lu jige nit la saytaane mooy def ci nit naan ko yow deewagoo léegi bàyyil ba am juróom fukki at ndaw nga bur jubloogun ci lii bur jubloogun ci laa moo tax ndaw ñu baree bare sawaruñ sax di dem ci jàkka yi ak jumaa yi di julli ji ndaw ñu baree bari sax col gu yiw guñ mën a demee jumaa sax benn lañ ci am ajuma ba ajuma lañ koy sol ndaw ñu baree bari ci koñ bi la ñuy dëkk ba xëy di waxambaana jàkka ji du leen xam imaam bi du leen xam jumaa ji du leen xam te ndaw ñooñu kat wóoru leen ba xam daañu dem ba nekk mag wala déet mag ñu baree bari ci jàkka yi ci koñ yi jàkka ji xamu leen jumaa ji xamu leen xamul seen jëf ñu baree bari ci dëkkandoo yi jàkka ji du leen xam jumaa ji du leen xam xamuñ seen jëf ku am taxawaay yooyu nag bu jàkka jëmul kanam jumaa jëmul kanam na la wóor ni yow bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo ko naxasal te Serigne Touba kat jàngaluñu loolu mbokk yi Serigne Touba dafa sonne woon lool tabax jàkk tabax jumaa wax naa ko fi yàggul Serigne Touba musta teg xeer ni damay liggéey kër déedéet waaye teg na xeeru jàkka kon wane na ni tabax jumaa moo ko gën a yitteel ci tabax kër Serigne Touba radiyallahu anhu njabootam gii waxuma tabax jàkk jumaay Touba ji waaye liñ ci daj rek ngir matériel bi mën a yegg si rek ba tax ñu lal raay bii xam ngeen loolu nekkul ay caaxaan Sëñ Sidi Maxtaar mi doon joxe milliards yi ñuy liggéey jumaay Touba jumaay Masaalikul Jinaan jee Sëñ Sidi Maxtaar moomu daana tëdd ci néeg boo xam ni bu tawee mën naa senn fële ci dëkkam bi di kën ngaan kon kooku day wane ni moom mii fàggulul àdduna dara ndax xam na ni àdduna kat maanaam du kër tayit loo fi def loolu lu baax ñàkk nga ko moo tax lu mu doon am mu ko dawal ci biir bàmmeelam lu nit def nag ngir yàlla boo demee ci yàlla di nga xam ne suñu borom rek moo mën a fay kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax te xam ni lu am solo la kenn ku nekk jëfe ci ni mu toll ak na ko yàlla suturaale na ko yàlla terale te xam ne des na tuuti nag nit ñi daañuy dem ziyaare ji seen bàmmeel yi bokk ca mbooloo moom yàlla wax na alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabir yaa ngi teewu ëppalante rek man maa gën a rafet le oto maa gën a rafet le kër maa gën a rafet le mbubb rek da ngay xëy rek siyaare ji biir bàmmeel ñàkk la nga amoon lépp bu fekkee defoon ci néegu yàlla dara nag booba pertement bu rëy rëy dikkal na la kon mbokk yi ñoo ngi taxawlu foofu di soññ suñu bopp eggale moom lu jafe la iblis mi tàmbaloon waaye yëggalewut sëñ Mourou Moustapha mi fi nekkaloon Serigne Touba ci njàlbeen daana wax ni man de ñëwuma ku tàmbali waaye ku eggale rek laa ñëwee ndax tàmbali yomb na yombul waaye eggale lu jafe la kon fii mu toll na mel ni ñoo ngi doog a waxtaane sax mbir mi na mel ni tegaguñu xeer ñu laxasaayi waat xam ne jullit du wàcc te ñu xam ne liggéey bi moom waxuma dox ay jéego waaye daw na ay jéego yu rëy rëy ndax naka ni si daaw liggéey bi tegaguñu xeer
ginnaaw tabaski lañ ko tegoon te ku fi teew tey jii di nga xam ne sunu borom teg na ci loxo bu baax a baax ndax jëwriñ yi nga xam ne wala kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ak ñi jëflanteel ñëpp kenn ku ne ci ñoom ku ne xam ne yoruñu lu ñu gàññi junni bi ñuy xëy joxe ko ci jàkka ji wala 1000 francs yi ñu ciy joxe weeru dee ñoom seen bopp soxla nañu ko lool sax waaye nag xam nañ ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun bala ngay am lu baax da ngay joxe da nga gën a bëgg yor benn 1000 francs yor benn 2000 jàppoon ni sax li nga war a xëy joxe ndékki nga dem joxe ko ci néegu yàlla ba xëy doyloo yàlla boo ko defee suñu borom subhanahu wa taala dana la wàllu ndax yàlla kat gémmiñ gu mu xar dana ca def dugub ju borom dunde li fekk mi ngi dund yàlla wax na loolu ci alxuraan wax ne wa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa ba ci mbott yooyu ak sang la ñuy dox ci kaw suuf sax julli bi na gëm ni suñu borom subhanahu wa taala moo leen di wërsëgal kon kooku du ragal ñàkk naan lii bu ma ko ci defee ëllëg du ma am leneen nag lii bu ma ko ci defee ëllëg damay tumuranke ëllëg damay rafle loolu ab julli du am xalaat yooyu kon mbokk yi nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax te xam ne li des moo ëpp fuuf li yegg ñu tabax ko ba mu mucc ayib lool te xam ne suñu borom mënuñu koo fay bind gi ñu bind cant gu beru la ndax mënoon nañoo bañ a bind bi ñu bindee tam mu def ñu ay nit rek cant gu beru la ndax mënoon nañoo def mbóot boo xam ne fu mu génn ñu tàpp mu dee fu mu génn yoo boo xam ne fu mu génn ñu pompe mu dee weñ yoo xam ne fu mu génn ñu dóor mu dee defuñu weñ defuñu mbóot defuñu yoo mënoon nañu xar moo xam ne ku bëgg a rend jàpp rend ginaar goo xam ne ku bëgg a rend te bakkan nit ku ne xam ne ku ko rend ñu teg la daanu diis kon ñoŋal na sa bakkan diglewul ko la rend gannaaw ba mu la defee nit nag mu boole ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéefar boo xam da ngay bari alal lool doo xam dara ci baati yàlla yi da ngay bari alal lool li lay bëggal ci àdduna am fo képp lay doon li lay naqar ci àdduna am fo képp lay doon waaye mu def la geneen xewal beneen yoon mu def la jullit mu defal la geneen xewal beneen yoon nga wékku ci ku tal ne Serigne Touba radiyallahu anhu nga xam ne lu ne daj na ko ci lislaam moom mu doon mbooloo képp ko ñor du dem ci géej gi liggéey bi laata muy dem mboolem seex yu mag yi ngay dégg yëpp jébul nañ ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall mii bu doon den ay dëkk képp ko ñor laata muy dem dëkkam bu réy bi di Touba taxawal na ko bu doon den alal képp ko ñor laata muy dem amoon na ko ba mu doy sëkk ndax ña ko toppoon soxla sëñ bi doonte du leen di soxla waaye moom lañ ne woon ngéej a xam ko ba def te seen alal jox seen doole kon yooyu yëpp dajale woon na ko teewut mu demoon liggéey boobu ngir suñu jëm yi képp ndax wax na ne bu doon du ñoŋal alquran ñoŋal sunna àdduna bi soxla sama fi def génn guddi kon nañu gën a góorgóorlu suñu xel nag dem ci kilifa yi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bii Baye Diallo wax naa ko waxati ko seede naa njàmbaaram seedeet jëfam ci barab bi ak ci sunu jëmm yi sax ngir barab bi ba tey ñu ngi koy ñaanal li ñu waxoon léegi dab ko te mooy jëf jëfoon di ko fekk ca bàmmeelam ba ilaa yawmi diine ak moo dem ñu ko àndaloon ñëpp sunu xel dem ci sunu waajur fi bàyyi ko bu yàggul di bàyyi Muudu Maamun Njaay nekkoon jàmbaar nekkoon murid saadix nekkoon ñun ñi ku ñu soppoon lool ngir barab bi nekkoon ku am taxawaay te fonk xam-xam lool sunu borom moom ko ñi ngi ñaan jëfam ak taxawaayam ak baatu yàlla yi mu daan tudd fii bis bu set nekk leeram nekk ràmmoom nekk këri aljanaam ca barsaq Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla yàggal saraxam ci loxo njabootam ak mboolem ñi sosoon liggéey bi yépp ñi fi nekkandi ñu ñaan sunu borom ñu yàgg fi lool ba fekk mat gi te lu fi jullit jaamoo yàlla sunu borom gërëm ko sunu borom nangu ko te yàlla nag may ñu ay xéwal yaatu yoo xam ni daañ ko mën a def ci jumaa ji bu ma nee nekk néegub or sax mu nekk ko bu ma nee nekk néegub urus mu nekk ko bu ma nee nekk néegub xaalis mu nekk ko te xam ne loolu lépp yell na ci sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind lépp bu ko soobee nag moom yàlla lépp dana mën a nekk ndax yàlla moom lu mu bëgg rek lay def ala kulli xaalin ñu ngi naan yàlla mu boole ñu ci jëfkat yooyu te luñ ci jëf mu gërëm ko te nangu ko ñi ngi jégglu mbokk yépp di leen ndokkeel di ñaan ren yàlla bu mu nekk sunu daje bu mujj ñu ngi ñaan yàlla koor gi ñu jóge sunu borom nangu ñu sunu koor ñu ngi ñaan yàlla may ñu ngërëmam may ñu ak ràññee may ñu nekk dëgg-dëgg ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi dana nangu seen ak taalibe ñi ngi ziyaara mbokk yi na ci barab bi yëpp kulim jiwum ñi ngi jiital sunu kilifa yi sëriñ Seexuna Mbàkke di ñaan sunu borom dëgëral ko gis nañ taxawaayam di ziyaar sëriñ Mudu Mbàkke Mahmoudan ak sëriñ Fadil sëriñ Mahamadul Moustapha ak mboolem kilifa yi ñu àndal ak ñi ñu fi fekk nag di bëgg lool ci taxawaay yi di ziyaar sëriñ Basiru Diouf di ko jox nuyoo beeg ziyaar boobu mu jotal ñu ko ci mboolem dëkkandoo yeeg jullit yeeg waa koñ bi yëpp moom sunu soppe la ku ñuy jokkal la ku ñuy waxtaanal la di ziyaar baax sëriñ Sidi Ndiaye jëwriñ sunu soppe la sunu xarit la ku ñuy waxtaanal la di ñaan sunu borom jotale ko mboolem waa barzaq yëpp yiw bi
ñun ñi fi nekkandi suñu borom dafa ñu tawfiq ak ndëgër laay may ñu mbir mu yéwén may ñu mujj gu rafet rabbana la tuwaxisna in nasina aw axtana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala allazina min qablina rabbana wala tuxamilna ma la taaxata lana bi waxfu anna waxfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin wa awlina ya rabbana xusna alxitam عند الممات وغدا يوم القيام وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Seex al Xadiim